nag jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision gars yi tey ñu ngi ak yéen ci beneen vidéo tey nag du série Illustrator leçon série yi mi ngi am chaque mardi ci chaîne bi incha allahu rabbi tey nag dina ñëwoon ak yéen ci prix dina logo de au Sénégal mais prix logo yi fii ci Sénégal bu fekkee yow bëgg nga xam lan mooy prix logo yi fii ci Sénégal ak différents logo yi maa ngi lay invité que à nga abonné bés bu tomb rouge boobu ñu bind s'abonné cloche notification bi seetaan vidéo ba mu jeex pour que nga mën a comprendre lépp loo xamante ne ci moom la ñuy bëgg a wax fii ci vidéo bi kon fii lay xewee ci Ali Vision on y va ñu dem. voilà gars yi léegi dañuy ñëw présenter leen différents logos yi d'abord logo yi dañu nar a ñëw expliquer leen seen différents prix ba pare daal di leen définir li nga xam ne mooy logo bu nekk ak lu muy jariñ bu ci njëkk mooy logo professionnel bu ci topp di logo illustrator bu ci toppaat di logo symbolique ba ca topp di logo typographique li yëpp dina leen wax bu nekk lan mooy njariñam ak bu nekk lan mooy prix fii ci Sénégal kon bu ci njëkk dañuy jiital li nga xam ne mooy logo professionnel logo professionnel boo ko déggee mooy logo boo xamante ne si boo ko xoolee rek da ngay xam ne lii dafay professionnel parce que professionnalisme bu muy àndal yow mi xamul sax yow mi dul monteur sax da ngay xam ne que ni lii c'est professionnel pour nga mën a ràññee li nga xam ne mooy logo professionnel il faut que nga am yii ma lay bëgg a wax il faut que mu simple adapté cohérent original ba pare daal di durable nag voilà waaw bu fekkee dafa simple warta simple bu ëpp ndax lu simple rek bu ëpp rek bu yàggee dootul rafet adaptation bi nag mu ëpp njariñ nag ci logo professionnel parce que bu adapté li ngay bëgg a def exemple mu jox la benn exemple bu terre à terre pour nga mën a comprendre adaptation bi maanaam bu fekkoon logo restauration ngay defar maanaam restauration bu fekkee logo restauration ngay defar nga defar benn kii boo xamante ne si exemple benn personne buy taxaw yor assiette ba mu am chapeau comme restauration yi ñuy sol rek yaa ma gën a xam boo xoolee automatiquement da ngay xam ne lii restauration lay wax parce que dafa adapté ak tur bi restauration adapté na boo waxul sax day xam ne lii si loolu lay wax comprendre nga noonu la demee noonu la mel tamit si yeneen exemple yi ma la bëgg a jox noonu la demaat si yeneen kii aussi entreprise yi maanaam fekkoon quincaillerie la boo defee truelle wala marteau wala fa yaa ma gën a xam mun na nekk lu ne boo toxee à 100 000 exemple sa kanam gis ko rek da nga xam ne lii quincaillerie la wala plomberie la wala genre loolu mooy li nga xam ne mooy logo professionnel yi lay mën a composé pour nga mën ko xàmmee moom nag estimation yi ñu joxe mu ngi toll ci 69 000 minimum maximum di 520 000 francs CFA ñu ko defee fii au Sénégal voilà gars léegi bu ci topp mooy logo illustratif lan mooy logo illustratif logo illustratif pour nga mën a xam lan mooy logo illustratif désolé mooy logo boo xamante ne si dafay composé image mooy image maanaam photo comprendre nga comme ni nga ko gisee nii ci image bi yaa ngi gis logo bi dafa composé image moom nag day représenté li nga xam ne mooy entreprise wala marque wala activité wéré ba mën na nekk lu ne tamit voilà loolu mooy logo illustratif logo boo gis mu am nag image rek bul jaaxle logo illustratif la moom tamit wartoo xumb de trop waroo jël image yi rek di jàmm rek exemple client dina la envoyé photo ni la tànnal ma ci photo yi nga defal ma ci logo nga dem jël photo yi jël si ñaar ba ñett te photo yëpp mooy loolu nga jël lépp dugal ci benn logo pour def créer sa logo ça tamit du dox quoi logo bi mën nga defar logo bi normal tout ça mais doit respecter li nga xam ne mooy charte graphique voilà moom nag dafa war a clair pertinente pour mu mën efficace voilà logo bi bu manqué yooyu rek efficacité yi day des kon ma la wax sànq rek wartu xum voilà nga jàmm rek di teg ça voilà du baax léegi moom estimation ñu joxe fii ci logo illustratif mu ngi toll ci 150 000 francs à 300 000 francs te yàlla 150 000 à 300 000 francs xam naa baana yi bu ñu déggee lii léegi ñu dem nekk ay dem jéem a nekk graphique doo leen ci dal bu ci topp nag gars yi mooy logo symbolique mooy logo bi nga xamante ne si tey dafay utiliser forme géométrique wala abstrait voilà logo
boo xam ne day formé wu géométrique wala abstrait moom nag aussi comme bii rek comme bu ma la mujjee wax sànq logo illustratif day représenté li nga xam ne mooy entreprise marque wala activité moom dafa am différence ak yi ma la mujjee wax sànq waaw moom logo symbolique du forcément da ngaa war a am lien direct ak tur bi non moom dafay wane juste une idée wala émotion voilà dafay wane idée wala émotion comme logo Nike waaw logo Nike c'est un simple swoosh voilà c'est un simple swoosh léegi moom logo symbolique ñu ngi koy defaree fii estimation yi fii ci Sénégal entre 100 000 francs ba 200 000 francs CFA voilà moom logo symbolique yaakaar naa comprendre ngeen léegi bu fekkee logo bi bu mujj bi ñuy bëgg a wax mooy logo typographique maanaam la mooy logo typographique boo ko bëggee xam mooy logo boo xamante ne si texte kase lay composé waaw moom aussi dafay présenter marque entreprise wala activité waaw texte moom mën na tamit bañ a wuyu tur entreprise bi comme exemple logo Coca-Cola ni ñu ko defaree maanaam ni ñu ko composé pour mën a am seen forme mode de police boobu ñu ngi utiliser cursive rouge waaw cursive rouge mooy mode police bi voilà moom tamit dafa war a simple lisible voilà parce que écriture mënoo koo def ay bind sew yoo xamante ne si après mooy loolu quoi du illisible loolu c'est pas bon moom estimation mu ngi toll ci 50 000 à 100 000 francs CFA. voilà gars xam naa ne fi nañ dese teg génn dinañ jox ci beneen vidéo jaa ngeen jëf. Aquel bacana no